ndigal jóge ci sëriñ Muntaxa Basiru ci benn fan ci weeru muharram muy ndorteel at mi sëriñ Muntaxa sàkku ci mboolem murid yi ñu dajee ci jumaa ji maanaam urum bi wër jumaa ji ci ndigal bi nga xam ni mi ngi ko teg ci loxol sëriñ Amsatu moom sëriñ Sohayba mu ànd koog mboolem ahlu xasida ci kàddug sëriñ Youssou Diop mi jiite Hizbut Tarqiyyah di ngeen ko dégg ndigal li sëñ bi joxe àgg na bay wax sax ni ndigal lu kawe la ci lépp lu ci waaye man ci jëf na ko def donte sëriñ bi sax jëf na ci loo xam ne mën naa defar bés bi waaye yéene gu mu yéene taalibe yi ñu barkeelu ci tax na ñu koy yëgal ñëpp benn fan ci weeru muharram fan lañ koy amale ci jumaay sëriñ Touba ji xëy ba takkusaan di jàng xasida sëriñ bi nag wax na ni ci wàllu yëg na ci lu kawe tax na mi ngi koy digal taalibe yëpp ñu teewlu sëriñ Youssou Diop. ma ne nii ne fa ñi nga xamante ni mooy seen Ibra Guèye ak si Abdou Lahad Touré fekke ko loolu doon naa ni mbégte mu xamante ne kenn xamul fu mu toll. kon man ci ndigalal seen moom seen Amsatu mii ma leen di wax ne ndigal jóge na ci seen Cheikh Mamadou Mountakha jox na ndigal seen Amsatu mii mu ànd ko boo dem koo xamante ne da ngay liggéey ci xasida yi ñu xam ne bisa ngi suñu kanam bis boo xamante ne dañ fas yéene yëngu ci xasida yi delloo lépp Sëriñ Tuubaa ndax sëriñ bi mooy xasida yi ni nga ko bëgg a fonkee ak ni nga ko bëgg a liggéeyale xasida yi mooy waaj. kon ndigal laa goog ñu bokk waajal ko benn fan ci weeru muharram maanaam weeru tamxarit bis bi ci njëkk di ndorteel at mi seen ndongali Mourtada Gaye ci Daaru Minaan ngir TS TV.